xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfalaat nañu leen bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek xabaar ya la ci gën a fesaat ñëwati ci ki nga xam ne moom moo di Moustapha Diakhaté yàgg naa wax waaye itam te itam waxati na moom Moustapha Diakhaté ginnaaw bi nga xamee ni kii di Ousmane Sonko waaye itam ak Bassirou Diomaye Faye ñi ngi ci opposition bi boobee ba tey moom Moustapha Diakhaté mi ngi daal di wax waaye itam tey dafa waxati leneen mu di du jëm ci li nga xam ne moom moo di reddition des comptes maanaam képp koo xam ne laale nga ci alal réew mi ñu tudd la ci rapport moo xam Cour des comptes ak lum ci mënti mel waaye itam moom Moustapha Diakhaté la muy sàkk ca ñooñee nga xam ne war nañu leen a daal di woolu kuñ ci woolu bu mu daal di wuyu wa ilaa maanaam bu ñu ko woola ba mu dem moom nag luñ ko mën di laaj ci wàllum loolee bu mu daal di tontu ndax nañu jàpp ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam ak président bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye ñoom ñoo leen fas yéenee jàppalu waaye itam ñoom ñeeñee dañ ko def ngir rek yàqal leen ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi ñu xam ne moom la ñu daal di dëtmal ngir ñu mën a def li nga xam ne moom moo di seen campagne moom ba tax na Moustapha Diakhaté nag moom la muy sàkku moo di ku ñu ca daal di woolu ci ñooñee nga xam ne nag fas yéene nañoo dem ci législative yi ku ñu ca woolu bu mu daal di wuy ji bu munta ñàkk itam bu demee lu ñu ko laaj bu mu daal di tontu ndax Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñoo leen bëgg a daal di jàppalu ñëpp nag di wax ne est-ce que moom Moustapha Diakhaté reddition des comptes yooyu moom dana ca daal di génn ba waral nag muy yëkkati kàddu yooyu di ko sàkku ci ay naataangoom yi nga xam ne nag jàpp na ne moom kii daal di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañ leen a fas yéene empêché ngir ñu mën a def li nga xam ne moom moo di seen campagne ci législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ba tey nag ñu des ci législative yi nga xam ne fas yéene ñu ko amal ci 17 novembre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal Pastef nag daal di nay fësal ab communiqué ginnaaw rumeur yi nga xam ne nag ñi ngi ko doon gis ci internet bi buy wane ne ñuy di waa Pastef tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo seen candidat waaye itam ak ñi war a représenté Pastef foofee ca pencum ndawi réew mi boobu lépp xibaar nag nekkul loo xam ne lu wér la waral nag secrétariat général bu Pastef yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di rumeur yooyu nga xam ne ñu ngi koy gis ci internet bi nekkul loo xam ne ay xabaar yu wér la waaye itam ñoom nag lépp loo xam ne fas yéene nañu ko daal di def danañu ko daal di publier ci page yi nga xam ne nag ñoom moom la ñu daal di am mu di plateforme yi nga xam ne nag parti bi di Pastef les patriotes daal dina koy am danañu fa daal di dugal xibaar yëpp yoo xam ne nag aju na ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal buy am ci le 17 novembre bi nga xam ne nag kii di njiitu réew mi daal dina koy jàpp